ñoo ngi toog ak Moustapha Kandji Moustapha Kandji ah. waaw Kandji nuyu naa la. maa lay ziar grand yi. Kandji lan ngay wax waa Sénégal ñu jóge ci tabaski lan nga lay wax waa Sénégal. di leen baalu àq rek. waaw di leen baal àq bu baax. di ñaanal Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm te tabaski bi ñu yàgg ko fekke at yu bari. amiin amiin yàlla yokk xéwli yokk sutura si. yàlla sàmm ñu laax ñu fi yàq yëpp. dëgg la di ziar ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan. Iba Kane TV ah. yow nga nekk grand boo xamante ni vraiment monument nga ci làmb. parce que ci làmb lañ la fekk. te xam nga mbir saa boo ci ñëwee rek ba nekk ci boo yokkul da ngaa wàññi. dëgg la mais très sincèrement am na foo fekk làmb mais am na foo ko yóbbu. kon ñu ngi lay ziar bu baax a baax grand di la jox sa wàccuwaay. jërëjëf ana le grand champion Boy Niang. waaw mi ngi ci jàmm. mi ngi ci jàmm bu baax a baax. jàmm waaw mais yéen da ngeen toog toogaayu roi des arènes bi ngeen toogee Balla Gaye di leen gis yéen a ngi fecc di ree sourire da ngeen toog toogaayu roi des arènes wala loolu amul. non du question sax toogaayu roi des arènes mais xam nga rek. mais seen toogaay dafa gën a. waaw parce que xam nga làmb nag étape la quoi par ay étape la. waaw parce que xam nga mbër bu mel ni Balla Gaye numéro 2 maa ngi koy nuyu au passage. vraiment soo ko daanee. waaw dafa am beneen. dimension bu mu lay yóbbu quoi am leneen lu muy yóbbu ci sa suite carrière. waaw te période bi Boy Niang di daan Balla Gaye période boobu Boy Niang dafa soxla woon victoire bi. léegi nag day am foo xamante ni boo fa tollee nag. après li ngay calculer dootu bëre quoi. mi ngi mel ni nga war a jël benn siwo ndox ci biir kër. ñëw ba ci bunt kër gi nga taxaw. ubbi bunt bi rek dugg moo lay dese. Boy Niang actuellement ci posture boobu la nekk quoi. parce que ñun bi ñuy ànd ak moom. dañ àndoon ak moom incha allah ci kàttanu yàlla pour mu dem ba jël roi des arènes. loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin parce que yàlla suñu borom rek moo mën tey may nañu opportunité ñu ñëw tey ba koy gis. kon dem àgg ci rek moo des. moo tax Bour Khane Wade wax daan Balla Gaye moo daax roi des arènes. waaw parce que Balla Gaye li muy représenté la ci làmb. li muy représenté la ci làmb. vécuam la ci làmb. ginnaawam la ci làmb. tayoom moo toll noonu. moo tax ma ne daan Balla Gaye parce que boo daanee Balla Gaye da ngay daanaale ay roi des arènes. moo tax daan Balla Gaye moo daax. kon da ngeen daanaale Modou Lo. bien sûr da ngay daanaale ay roi des arènes. Balla maa ngi koy nuyu sama nijaay la xam nga sama nijaay la. maa ngi koy nuyu bu baax le grand champion. waaw di ko jox wàccu waay. ngeen daan Modou Lo Balla Boy Niang moo daan Balla te Balla moo daan Modou Lo te ngeen war a daje ak Modou Lo. waaw mais xam nga combat bu ci nekk nag ak li ci war a xew. waaw mbër bu ci nekk ak estilam. combat bu ci nekk ak ay réalité am. waaw loolu sax dañ koy jël ñu teg ko ne la quoi parce que Balla après bi ñu ko daanee ba pare rek. ba am contrat ak Modou fi mu ne nii ci Modou rek la ñuy focus. mais des fois da ngay gis exemple mën nga gis mbër boo xamante ni day daan kii. nga am adversaire boobu daan kooku mais yow doo ko mën a daan. parce que làmb moo demee noonu. bëri Modou Lo ak Boy ak Balla ban moo gën a yomb. ñoom ñaar benn yombu ci. benn yombu ci c'est très sincèrement parce que ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. ay ndaanaan lañ Balla Gaye roi des arènes dégg na ko. Modou Lo mooy l'actuel roi des arènes. te ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaani làmb lañ. mais est-ce que bëri Modou Lo gënul difficile parce que Modou Lo c'est pas un attaquant te Balla Gaye c'est un attaquant te yéen vous êtes pas un attaquant yéen a ngi bëri mbër mu xaw a défensif loolu est-ce que loolu arrangé na leen. mais xam nga chaque jour gars yi dañuy wax bëri ak Balla Gaye c'est un attaquant mais xam nga contre attaquant aussi dafa jafe ah. contre attaquant waaw dafa jafe ci mbër mu mel ni Balla Gaye. te moom 4-3-3 lay jouer. non 4-3-3 losange boo xamante ni. waaw xam nga. ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. kenn ku ci nekk rek da ngay am sa préparation bu spéciale boo xamante ni moom nga koy préparé. Modou aussi bëri ak moom yombul. Modou Lo ban tactique lay jouer 4-4-2 lay jouer wala 5-3-2. Modou léeg-léeg mu def 3-5-2 de. kon day xam laal 3 défenseurs gonfler milieu terrain bi. léeg-léeg mais bu leen andilee loolu 3-5-2 bi. non Modou moom ci kàttu yàlla lu mu indi daan. lu mu andi. incha allahu rabbi. waaw. bu andee 3-5-2 bi. lu ko neex bu ko neexee moom kay Modou liñ ko sant mooy mu ñëw rek toog. taxaw mu ñëw taxaw. waaw bu ko neexee na taxaw rek léewtoo bu mu def dara. mais day daan. incha allahu rabbi. mais ci biir léewtoo bi sax mu ngeen ko léewtoo mu daan. non grand yi ba yow it booy bi roi des arènes rek la ñu deseel. mais loolu yow mystique nga ko teg wala. non pas mystique non. dama ko teg ci ngëm-ngëm parce que Boy Niang. waaw. léegi ma commencé ko xam nag parce que nit bu ngeen àndee lu ëpp 15 ans rek war nga ko xam. xam naa lu mu capable ak lu mu capable. xam naa lu mu mën xam naa lu mu mënul. dëgg la xam naa bu jëmee ci bis ndax pare na wala parewul. xanaa combat ak Tapha Tine dafa am lu ngeen si jëlee lu bare moom moo andi lii. waaw parce que moom sax wax na ko nee na ñaari revers yooyu mu jugee ci Tapha Tine ak Lac de Guiers am na lu bëri lu mu ko jàngal.
doon na ko wax gars yi nag mais gars yi bàyyiwuñu ko woon xel. jël naa ko fekk naa ko saal ba. en plus da leen doon wax ne leen ku ko ciy jugé rek mën nga juum. ku koy jugé ci ñaari combat yi mu passé mën nga juum. booba nag ñu bari te xamuñ Boy Niang. waaw gëmuñu woon li mu doon wax mais ñun ñi nga xamante ni xam nañ ko depuis mu nekk xale. xamoon nañ ne il peut le faire. te mën na relever la tête de l'eau. mais Modou Lo du ñeexu ñebe. champion la de grand yi bon. parce que bi muy dugg ci làmb. kenn gëmul woon ne dina nekk roi des arènes. ndax guddul réew. waaw chaque jour damay faral di wax ne bi muy dugg ci làmb Modou Lo la tuddoon mais léegi xareñ bi da koo dab ci biir làmb. dëgg la kon kooku champion la bu ñu respecté nag. waaw bu ñu respecté mais damay faral di wax sama adaay rek ndaanaan bu dofee rek ndaanaan a koy faj. du daal da nga am ngëm-ngëm ne Boy Niang day foqati Modou Lo. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam Modou Lo moom dama gëm ne arbitre sifflé ko fi bàyyi. mais seen biir daje na ngeen fii arène nationale foo kafree commune bëri mënu ma am. non mënu fa am parce que xam nga sport nag avant tout grand yi ba dama gëm ne. waaw day boole mais du tàqale. du tàqale ñoom ay adversaire quelques minutes lañ rek benn journée. comprendre nga léegi loolu bu jeexee après war nañ mën a seex jàmm. dëgg la bokk ndey bokk baay. mais teewul comme lamb mooy seen gagne-pain. waaw buñ ci tollee buñ leen fayee ku ci am sa morom ak contrat boo ñëwee nga remplir ko ba mu mat sax. mais moo wax la benn point essentiel waa Pikine mosuñu daan Modou Lo. waaw mais incha allahu rabbi dina fa am ñaari defet yi bu soobee yàlla. dina fa am ñaari defet. waaw ci kàddu yaa koy ubbi. ñaari booy waaw ku ko ubbi baax na. ku ko ubbi baax na. waaw l'essentiel mooy na daanu rek. Eumeu Sène échec na fa ñaari yoon. moo tax nag booy bëgg a ñëw relever nag défi bi parce que Eumeu Sène mag la ba pare tedde leen. dëgg la taxawu leen fi mu ne nii jiital leen topp seen ginnaaw. laay bee échec na fa. waaw garaaw làmb mooy demee noonu. léegi-léegi da ngay réussir foo xam ne su ma ñëwee dama fay échec. est-ce que xam nga ni Modou Lo bête noire waa Pikine la. dégg naa ko. dégg nga ko. mais xale màgg na. Boy Niang màgg na. waaw xale yi màgg nañ xale yi màgg nañ. xale yi màgg nañ. xale bi màgg na. xale bi si lan la màgg. ci lépp la ci màgg lépp wala ci si lépp. expérience. ah combat kon Balla Gaye gisoo ay yeneen nit yoo mosul woon gis. gis naa lu ne. saa waay gisoo ko ci combat contre Balla Gaye. si bunt bi la ñu dajee xàmmeetuma. gis nga ñëw mosul woon gis. nanguwuma xam. waaw xam nga affaire yi noonu la nag. mais kañ ji jour boobu nanguwuma xam man loolu moo ma jaaxal. ah gars yi de. fël na ma sax. gars yi ay ceddo lañ de. Ah? ay kañ yooyu ay ceddo lañ de. mais combat bi tamit da ngeen koy ceddowaat. ah combat bi ça dépend rek. ah ça dépend rek. mais Makan Mbengue lan la leen wax si combat bi lan la ñu mun a wax yow ak kañ lan nga la leen wax si combat bi lu tegu loo xam ne amateurs yi mun nañ ko xaar Boy Niang 2 ak Modou Lo lan lañ leen si wax ak yan nouvelle. non nouvelle yi moom je pense que comme ni nga ko déggee rek laa ko déggee. que ne ñi ngi waajal face to face. waaw ci lu yàggul dara. te bëgg nañu régulariser combat bi pour ouverture saison bi 1er janvier. 1er janvier. waaw dégg naa ko quoi mais dara acté gul nag quoi confirmé gul. mais xam naa ne promoteur yi ni ngi ci tànk yooyu quoi. waaw incha allah. avance bi yëpp mot na moom quand même. non loolu kay yàgg na. loolu feete na boor sa mbër day tukki si combat bi. ça dépend ci gars yi rek staff bi. staff bi. waaw xam nga man nag staff bu Boy Niang gars yi man lañ gën a miin mais maa ci gën a tuuti. dëgg la. dafa am beneen staff boo xamante ni dañu xam làmb te làmb xamuñ leen ñooñu ñooy décider quoi planning préparation su waree dem su waree toog. mais nga baal ma kat man dégguma léegi ba léegi Boy Niang di tudd Tyson si ay interview Tyson après combat bi déggante ngeen si wala félicité na leen wala lu mu demee noonu diggante Boy Niang Tyson. non grand frère am la. grand frère am xam naa loolu. grand frère am la mën naa ne papaam la sax. parce que mise bi mu mbëkk a jël ci Mbapat. combat Ndeye Ndiaye Tyson Mohamed Ndao Tyson moo ko jox. moo ko joxoon stade Iba Mar Diop. donc ay relation yooyu la ñu am quoi yu mag ak rakk nijaay ak jarbaat. waaw Boy Niang genre peut-être xam nga man presque Boy Niang nekkuñu lu bëri. waaw donc mën na di déggante ak Tyson ci loo xamante ni du ma ko yëg. mais Boy Niang amul dara lu mu seex ak Tyson lu dul jàmm ak salaam yee grand am la nijaayam la. waaw léegi coowu Sokh Eumeu Sène Sokh Boy Niang 2 Sokh Ama loolu nan nga ko jàngatee yéen Pikine bëri yëngu na temps yi ne affaire palais boobu ba léegi daal moo ngi fii taxaw loolu lan nga siy wax. non dama jàpp ne ñoo bokk seen Pikine rek. waaw ñoo bokk benn drapeau bu ñuy défendre muy vert rouge. waaw te xam nga des fois dafa am loo xamante ni la l'instal se lave en famille. donc am na wax yoo xamante ni c'est inutile quoi. bokk ndey bokk bàyyi daf ko gën daal. parce que am na wax yoo xam ne kenn du ko wax. mais est-ce que loolu yàqu relation Sokh ak Boy Niang. waaw xam nga nag man comme dëkkuma Pikine. waaw mais waxtaan ngeen si dégg. te dama leen fekk ñuy ànd te ñoo bokk dëkk Pikine. donc man du ma bëgg sax di initier wu ci ñoom seen ay relation parce que fi ñuy dajee ak fi ñuy àndee du ma ko fekk. dëgg la man dëkkuma Pikine Medina laa dëkk mais xam naa ne daal lu dul jàmm jàmm ko gën. dëgg la te ay nit suñu bokkee luñ mënul séddoo. dañ koy jéem a bokk quoi di rafetal c'est le plus important.
parce que yàlla suñu borom moo yor ñëpp te yàlla sotti na su ma la bëggee fakastal te yàlla ànd ci mënu ma la fakastal de xam naa ne sànni ngeen karawaas ñaar ñii ñoo ngi seen ginnaaw ba léegi yéen a ngi seen xel ba léegi Lac de Guiers 2 ak Sa Thiès man la ngeen sànni karawaas waaw xam nga làmb nag du biir day xëy wasin waaw xam nga Sa Thiès champion la waaw moroomu Boy Niang la waaw te woon nañ ba am fu ñu toll ci antichambre làmb boole ko ak Boy Niang daan ko waaw ah mais Sa Thiès mi ngi doxaat paa di ñëw di ñëw donc je me dis que ne Sa Thiès Boy Niang su Boy Niang gaawul bàyyi làmb yàgg dañuy dajawaat Reug Reug nag mooy seen plan waaw ñun ku ñu làmb booleel rek ku ñu làmb booleel rek ku ñu làmb booleel ñun ñu ngi fi pour làmb daal Boy Niang daal desatu leen dara fi mu ne nii ah xanaa roi des arènes man nga ne kañ yi ma ne deseen nañu roi des arènes. desal na leen roi des arènes waaw bien sûr mais loolu mënul ñàkk. Mënul objectif ñàkk. bu Boy Niang c'était pas pour daan Balla Gaye. ah déedéet. objectif bu Boy Niang c'était pour être un roi des arènes. dans xam naa l'arène. yow tamit si jour boobu ngay bàyyi làmb waaw loolu moom wax naa ko mu dégg. nee naa ko boo doonee roi des arènes moom ma bàyyi wàcc ànd ak mbër mi. ak man mi kañ yi bilaay walaay sa frère bu bàyyee non man ah jour bu Boy Niang daanee Modou Lo balaa ñuy génn non damay bàyyi yàlla xam na ne damay da bàyyi ngay bàyyi Boy Niang lan la may defalati leneen xaw ma ko koo xam ne damaa ànd ak moom ca ba dara dul dara si 0 franc bilaay walaay taalaay ñu dundandoo lu bari ah nga bëre ba jël roi des arènes teg ko sama loxo ah après lan nga mën a jëlaat ba pour roi des arènes mu andil la ko sa biir na barki Seydina salal la couronne bi billaay walaay taala yàlla nañu yàlla suñu borom suturaal Ah. gën ñoo suturaal mais bis bu jëlee roi des arènes ma tuutoo ma gis ci géewu làmb mais nag jiwu làmb préparateur mystique yomb na wala yomb Thierno Gueye gis nañ ko fi mu jàll ak ñeneen ñoom Moussa Gningue yow nga ñëw taxawaay xale bu ndaw taxawaay loolu est-ce que yomb na mon frère en toute sincérité non c'est pas du tout facile lu tax mu difficile parce que déjà xam nga ànd ak mbër rek moo yombul mais xam nga des fois day am ànd yoo xamante ni yàlla suñu borom moo lay boole ak nit ki quoi waaw parce que Boy Niang làmb moo tax ñu ànd mais dañu dem ba suñu relation dem au delà de làmb waaw ñaari famille yi dañu synchroniser léegi mais grand bi li nga may laaj sax yaa ma ko gën a xam mais xam nga ne ànd ak mbër yoral ko yenn bagage yi c'est pas du tout facile parce que ni mbër mi di bëree yow noonu ngay bëree parce que dafa am loo xamante ni saa bu ñu ko bëggee jaarale ci mbër bi mënuñ ko atteindre ci kenn gën a ci ki ko gën a jege lañ koy jaarale mës nañu si atteindre non alhamdulilahi rabbil alamin je touche du bois vraiment mosuma ñëw ci làmb ba sentir dara sant dara man waaw man su may dem ci làmb sama yaay ñaanal ma rek waaw y a pas besoin même sax di takk ay kii non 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 yow combat ba Boy Niang da ngay dugg si sous région wala lépp fii bagage yëpp fii la man nag xam nga doo préparateur musique man ñoom Pierre Dégol ñooy jël rek jox ma dénk ma waaw man dañ may dénk rek mais combat bi contre ba Balla am na mara bu leer lu mu leen wax ne da ngay daan Balla est-ce que loolu mën nañu ko assurer est-ce que dem nga si kenn mara mu ne la mu wan la lu leer ni da ngay daan Balla waaw parce que xam nga dafa am place boo xamante ni soo fa bëggee taxaw waaw da ngay xaw a bëgg a défier suñ borom waaw parce que yàlla suñ borom avant tout rek ku am rek moo la may ku ñàkk moo la xañ dëgg la mais même en dehors de mystique ay mara waaw man amoon naa yaqin ak gëm-gëm gi ne Boy Niang day daan Balla Gaye tegu ma woon ci mystique nag quoi waaw loo ko tegoon ci entraînement ñoom ñaar fi ñu toll ci gëm-gëmu Boy Niang bëreem boobu laa nga tegoon làmb nag kenn ku ci nekk da ngay ñaanlu ñi ngay dem sax ci sëriñ yooyu ngay wax dañuy ñaan ku ñuy ñaan yàlla suñ borom la ñuy mais ñaan xam naa def bëreeg Balla Gaye bu sakas yëpp ngeen sotti si mystique gars yi sonn nañ ci de mën na ay 50 millions jëm kaw gars yi mais gars yi ay diggante vendredi samedi dimanche dernier vendredi samedi dimanche di combat bi rek gars yi ay millions lañ ci ñàkk bilaay walaay bëreeg Balla Gaye te yombul mënoo ma xaymaal millions yi ñaata la moom bilaay mënu ma ko xayma mais bëreeg moom yombul de yombul c'est un très grand champion dañuy vidéo ah Cheikh ak moom géew sax mu lay xool yombul neexul affronté de loolu mu wax keroog ci émission Père Bécaye bi ne ku ma daanaan nga wala nga koo xam sax nga jàkkaarloo ak moom ngeen bokk rond central waaw Balla Gaye ne la de te bu ñu ko rombee amoo da nga amoon benn yërmande si Boy Niang wala non xam nga jàkkaarloo nañ ci biir géew mais dañ jàkkaarloo ma xam ne gay ne dëgg mi ngi nii waaw mais amoo dara lu génn si yow non mais nag confiance bi ma àndaloon dafa doy waar waaw man dafa mel ni luñ ma déewoon la xaw ma lan la waaw mais confiance bi dama am gëm-gëm bi ci suba gi bi ñuy takk ngemb ba ni ñuy duggee arène nationale heure bii ba biñ koy daan dama am saa bu ñu dajee ci dama amoon gëm-gëm bi na Boy Niang da koy daan gisoo loo manqué si Balla Gaye jour boobu si ko année yi gisoo amul dara lu manqué si moom Balla mais xam nga Balla nag champion la quoi Balla kenn gënu ko xam boppam
kenn gënu ko xam boppam su fekkente ne am na lu manqué peut-être moom xam na ko ana na conscient bu fekkente ne manqué wul dara aussi xam na ko mais xam nga gars yi il faut ñu xam ne làmb daan la ak daanu kuy daanu yaay daan booy nag tegale na fii ñaari revers yu métti contre la successif ak Tapha Tine ndeysaan mais contre Balla Gaye ñëw waa Pikine wan ko ginnaaw du ma wax sax peut-être wan ko ginnaaw mais xam nga sport moom xam nga sport moom de manière générale surtout làmb gars yi ñoom deel daan waaw mais boo bëggee tegale ñaar ñetti defet rek gars yi dégol génn fii coow li de kur mais yàlla na yàlla mais kañ kontaan naa mais le plaisir interview bi laa bëggoon le plaisir est partagé vraiment kontaan naa yow da nga bokk si man yow nit bu baax nga sa frère sama waay la voilà dëgg la sama lépp la waaw deuxième lamb aussi 2004 ba léegi nga jàpp ci lu bëree bëri ñuy ànd di wuti ay combat yàgg na billaay jamono yi 4 combats moo doon am grand combat ak 3 petits combats préliminaires ndeysaan mu nekk ay journée explosive léegi xoolal 10 combats te pourtant mënul fees waaw dëgg la am na lu ko waral am na lu ko il waral faut ñu retourner aux sources am na lu ko waral dëgg la kii 4 combats la doon tëgg dëgg la te pourtant budget bi luurul woon noonu dëgg la ah léeg-léegi dama koy faral di dégg muy wax ne ñag bi liy ruur ñag bi mi ngi ci biir ñag bi dëgg la te nitu làmb rek xam nga moom Kocc Barma la nitu làmb rek mooy xas nitu làmb non doo dégg handballeur buy ñëw di xas làmb dëgg la donc loolu nag benn kii la xam nga Youssou Ndour dafa waay bu am solo daf ne réew du naat bu xol ya laabul donc lamb il faut ñi ma ko sañ a wax gars yi ñu jekkalaat toogaay yi tuuti quoi. waaye kon rendez-vous le 15. waa rendez-vous le 15. le 15 juillet si nga ne la Père de Gaulle ak Mère Ala El Hadji Père de Gaulle El Hadji Père de Gaulle. waaw incha allah fekk fa Boy Niang. lan la ñuy wax léegi. nañ jaar ci turam dëgg di ko wax Alaaji. Alaaji nee na déglu nga France. déglu nga France déglu nga France. mais yàlla na sa jàmm yàgg. incha allah ñu joxe rendez-vous samedi. waaw incha allah. incha allah xam naa fa laay ñëw añ reer ndékki. bu soobee yàlla. waaw incha allah yow kenn du yow. jërëjëf moom jërëjëf kontaan naa.